asalaamaaleykum wa rahmatullah. li ëpp luy faatu ci sama xeet ginnaaw àtte bi yàlla akub dogalam mi ngi jóge ci cat waxu yonent yàlla muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi tey dañuy waxtaane cat. ana lan mooy cat? lan la mën a yàqal doomu aadama bi? naka ngay def ba kenn du la catu? naka ngay def ba yawit doo catu kenn? waaye it ki cat jàpp naka lañ koy saafara? loolu la ñu fas yéene waxtaane ak yéen tey incha allah. cat mooy benn virus boo xam ne dafay jóge ci bëtu doomu aadama wala làmmiñam jëm ci nit wala mala wala garab def ci moom ay yàqu-yàqu. loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne alxaynu xaqun, bët dëgg la, bët lu am la. ci beneen version alxaynu xaqun wa lisaanu xaqun, bët lu am la, làmmiñ lu am la. boroom xam-xam yi danañ jël misaal ci xissa Yuusuf alayhi salaam di saar woo xam ne mooy ahsanal xasas comme ni ñu ko jànge nga xam ne lépp luy yitteel doomu aadama bi ci dundam rek borom bi jàngale na ko ci saar boobu. bokk na ci yonent Yàlla Yaquuba mi ngi doon digal ay doomam bi nga xam ne ñu ngi jógee Kanaan jëm Misra di leen wax ne leen bu ngeen demee ba àgg day ni ngeen duggee ci ay bunt yu wuute waaye bu leen àndandoo duggandoo ci benn bunt. lim ci jublu woon mooy ngir yàlla musal leen ci cat ndax dañu nekkoon ñoo xam ne yàlla daf leen mayoon taar te xëy na bu ñu duggandoo woon rek mën nañ leen a catu ci làmmiñ wala ci bët. kon cat amul sikk sàkk ka ne lu am la. bokk na ci sax doon nañ ko jéem a def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax amoon na ci Makka benn ngir goo xam ne ñoom day lépp lu ñu mosaan a xool rek buñ ko waxee loolu dafay yàqu. bu ñu xoolaan gileem ne ay gileem gii ka rafet waay ci saa si gileem gi day daal di dee. bu ñu xoolee sax garab gu meññi ne garab gii ka meññi ci saa si garab googu day daal di dee. ñoom sax li nga xam ne yéefar yi ñu ngi bëgg faagaagal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jànn nañ kenn ci ñoom ki nga xamante ne si moom moo ko dàq ngir mu bëttu yenente bi waaye nag suñu borom musal ko. loolu moo waral aaya yi wa in yakaadu allazina kafaru la yasliqunaka bi absarihim lama sami'u sikra wa yaqulun innahu la majnunun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. loolu moo tax yenente bi wax ne aksaru man yamuutu min ummati ba'da qadaa'illahi wa qadrihi bil ayni, li ëpp liy faatu ci sama xeet ginnaaw àtte bi yàlla ak dogalam li leen di rey mooy cat. baneen bi mu ne bët dina dugal nit ci bàmmeel kon cat dafay rey te loolu yaakaar naa ne jamono ji kenn amu ci sikk sàkka ndax bariwaana yuy am yoo xamante ne si ñépp mën nañu gëm ne lii cat rek moom moo koy waral. bokk na ci yàqu-yàqu yi nga xamante ne si cat dina ko def ci doomu aadama bi mooy ay feebar yu baree bari rawatina feebaru bopp buy metti te mu bari lool ci ndaw ñi ak jigéen ñi. bariwaane si ñoo xamante ne si heure bu ñu demee xew rek bu ñu ñëwee du ñu am jàmm boobu buy metti dina leen jàpp sonal leen ay fan ñenn ñi sax dañuy am ay taab wala am ay jamuj. loolu bokk na ci li nga xamante ne si moom moo koy def cat donte ka ñi muy gën a dal mooy ñi nga xamante ne si dañu am rab waaye dañuy wax ne diggante rab ak saytaane ak cat daanaka du ñu sore ndax te li leen di faj tamit daanaka du sore ndax balaa saytaane dugg dafa fekk cat am. balaa raba dugg dafa fekk cat am. loolu moo tax borom barxut di wax ne ñoom day bu ñu mosaan a topp nit koo xamante ne si dafa am gàllaaj ñu bëgg ko njabar mu jafe dañuy ànd ak moom rek xaar ba cat jàpp ko ndax bis bu ko cat jàppee rek dinañ mën a dugg ci moom dugg goo xamante ne si bu yomb la. kon cat moom mooy li nga xamante ne si moom mooy ubbi buntu yépp bu xasee ba am rek lu ñëw jàll. bokk na ci li nga xamante ne si cat dina ko def ci doomu aadama bi mooy wéradik xel. cat dina tax nit mu dof cat dina tax nit mu nekk koo xamante ne si xelam dafay manqué wala mu nekk koo xamante ne si dafay gaaw a fàtte. loolu bokk na ci li nga xamante ne si cat dina ko def. bokk na ci yi nga xamante ne si cat dina ko def nit ki muy ñàkk a mën a jaamu yàlla. léeg-léeg nga gis ndaw luy góorgóorlu lool ci jaamu yàlla waaye ab diir mu mel ne ku arrêté ba dootul yomb ci moom mu jug jaamu yàlla. loolu bokk na ci li nga xam ne cat dina ko def. loolu moo tax mag ñi dañ daan wax naan dee leen feesal seeni farata tey nëbb seeni naafila maanaam farata yi moom na ngay dem ci jàkka ja di ko fa joxe waaye nag naafila yi ak yeneen dollent yi nga xamante ne si yow yaa koy def na nga ko defee sa kër te li gën sax mooy nga bàyyi ba ñëpp tëdd nga doog di ko def ndax bañ rek bët tegu ci
wala làmmiñ tudd ko mu yàqu. te loolu gis nañ mu bari lool si jamono ci ay ndaw yoo xamante ne si ñu fonk diine la ñuy doon mais dañuy am ay jamono yoo xamante ne si pour ñu jug jaamu yàlla dana nekk loo xamante ne si lu jafe la. loolu nag bokk na ci li koy waral mooy cat. bokk na ci li cat di def ci doomu aadama bi muy yaram wu diis lool, yaram wu fasu lool. loolu it cat daf koy def. bari waa na ñoo xamante ne si bu ñu demee ci mbooloo bu ñu ñëwee dinañ toog ay fan yoo xamante ne si duñu mën dara seen yaram dina diis lool. am na ci ñoo xamante ne si sax mën nañu dem ba ci seen bërëbu liggéeyukaay ñu toog waaye daanaka bis bi day nekk lu niil ci ñoom duñu mën a def dara wala sax jug dem liggéeyi sax day nekk loo xamante ne si daf leen di jafe ba ñu mel ne dañu feebar. loolu it bokk na ci li nga xamante ne si ayu bët ak làmmiñ muy cat dina ko faral di def ci doomu aadama bi. bokk na ci yi nga xamante ne si cat dina ko def kenn duutu la nawloo. man nga gis benn nit boo xamante ne si benn jamono dafay yëkkati ko lool bari bayre lool mu jékki-jékki rek mel na ku fay daraam duutul dox kenn duutu ko tudd ñëpp fàtte ko kenn duutu ko nawloo. loolu bokk na ci li nga xamante ne si moom moo koy def muy cat. bokk na ci yi nga xam ne cat dina ko def ci doomu aadama bi muy xol boo xamante ne si dafay tàng ngay mer rek te daanaka kenn defu la dara. dëgg la loolu rab dina ko faral di def saytaane dina ko faral di def waaye tamit cat dina koy faral di def ci doomu aadama bi. bokk na ci it li ëpp ci li cat di def muy koo xamante ne si lu mu yaakaar mu tas. nit mën na leen la ñëwal ma jox la boo demee doo ko fa fekk wala boo àggee lu tuuti mooy tere mu jox la wala boog ngay wuti ay kayit yoo xamante ne si am nga lépp li nga war a am mu yomb lool ci yow waaye daanaka rek cat daf ciy dugg comme ni ñu koy waxee ba doo ko am. wala examen boo xamante ne si jekku nga ko lool waaye da ngay dem rek cat dugg ci daanaka boo toogee war a liggéey da ngay nelaw wala nga jànnaxe wala nga fàtte. loolu it bokk na ci li nga xamante ne si cat daf koy def ci doomu aadama bi. bokk na ci li nga xamante ne si cat dina ko def ci doomu aadama bi tamit muy delloo nit ki ginnaaw ci wàllu liggéeyam ak ci wàllu am-amam ba sax ci wàllu darajaam. loolu bokk na ci li nga xamante ne si lu ñu gis la. lu ñu nemmeeku la tamu bari lool ci jamono loo xamante ne si cat daf koy def. mën nañu gis koo xamante ne si ku am la waaye da ngay jékki-jékki rek gis mbiram di deltu ginnaaw goo xamante ne si daf koy yéem lool. kon cat lu jara muslu la lu jara bàyyi xel la. li ngay def nag ba kenn du la catu li ci njëkk mooy ngay ñaan yàlla mu musal la ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax nan istaizu billahi min al ayni fa inna al ayna haqqun. dee leen muslu ci yàlla ci cat wala dee leen muslu ci yàlla ci bët ndax bët lu am la. kon li ci jiitu mooy ngay ñaan yàlla mu musal la ci ñaan goo xamante ne si bu dul dakk la. foo toll bis bu set boo xëyee balaa ngay def dara nga ñaan yàlla mu musal la ci cat. mag ñi li ëpp liñ daan ñaan yàlla ñu saxaloon ko ci seen làmmiñ mooy ñaan yàlla mu musal leen ci cat ndax xam nañ ne cat mooy li nga xamante ne si moo gën a yées ci lii dal doomu aadama bi. kon li ci jiitu mooy ngay ñaan yàlla foo toll mu musal la ci. ñaareel ba mooy ngay moytu sa kéemtalaay kàttan di moytu fees di moytu jaxasoo bu bari ndax fees bokk na ci lii tax nit ki cat di ko topp. ñi cat di gën a sonal mooy ñi nga xamante ne si dañu fees. dëgg la am na ñu mën a fees ñoo xamante ne si cat du leen def dara ndax am na ñoo xamante ne si ñoom la gën a yeb am na ñoo xamante ne si yebu leen trop waaye doomu aadama bi daal war nay fees. doomu aadama bi daal war nay bañ a fees ci bépp mbir moo xamante ne si amalu ko njariñ. maanaam bu fekkente ne si xëy na sa liggéey moom moo laaj ngay fees nga wut kaaraange te def ko mais bu fekkente ne si nag sa liggéey laajul ngay fees ngay daw di làqatu sa kéemtulaay kattan bokk na ci lii tax nga mën a mucc. kon nëbbatu ak làqatu bokk na ci lii tax nit ki mën a mucc ci cat. te sax loolu la ñu sëriñ bi doon jàngal ci xasida ak aaxiru saman di ñu wax naan xësa samanu sukuuti wa samanu luzumi lil buyuti. jamono jii daal jamono la joo xam ne jamono yu noppi la waaye tamit ak lëlu ci biir néeg yi. waaye nag waxuñu noppi koo xam ne rek danga naan man duma wax duma génn waaye sa lépp mi ngi ci réseaux sociaux yi comme ni ñu ko xamee. yaa ngi fépp yaa ngi ci statut yi foo toll yaa ngi TikTok yaa ngi Instagram te loolu it bokk na ci li nga xamante ne si moom mooy tax nit ki cat man ko gën a jàpp. rawatina nag si xale yi nga xamante ne si ñoom ñoo ci gën a nekk victime si jamono ji.
boo xoolee xale yi ñoom ñoo gën a sonn ci côté boobu ndax ñu ngi leen di istati ci anniversaire ak yooyu te ñoom ñooy ñi nga xamante ni si ñoom ñooy ñi gën a faible daanaka lépp loo gis mu sonal mag rek li ci ëpp mi ngi ko topp bi mu nekkee xale te li nga xamante ne si moom moo la topp ànd ak yow bi nga nekkee xale boo màggee dina la sonal te tàqali ko ak yow dina nekk loo xamante ne si lu jafe la kon ñoom nañ leen gën a bàyyi xel bu baax a baax daanaka niñ leen di fësale du leen jëriñ dara te bari na lor yoo xamante ne si mi ngi leen koy jural. bokk na ci it nit ki ngir ma mën a mucc ci cat muy nëbbu ay mbiram rawatina procès yi nga xamante ne si yaa ngi ko am li ci ëpp nga di ko nëbb ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni istainu ala hadayi hawaijikum bil kitman na ngeen dimbalikoo nëbbu seeni aajo ngir muy faju kon bokk na ci lii tax nit ki ay aajo mën a faju ay procès mën a jëm kanam mu di ko nëbbu kémtilaay kàttanam tekkiwul nag ne boo amee procès doo ci waxtaan ak kenn wala dara mën nga xool ñi nga xamante ne si mën nañ la ci dolli ci wàllu xel du ñu la découragé du ñu la catu nga waxtaan ci ak ñoom waaye nag loolu soxlawul muy bari kon nga nëbb say mbir bu baax a baax bokk na ci lii mën a tax cat du la topp mag ñi sax dañ daan wax ku ñëpp xam fi nga jëm doo àgg kon di nëbbatu baax na trop di nëbb say mbir baax na trop bokk na ci it li nga xam ne dina tax nit ki borom bi mën ko musal ci cat nga wut kaaraange wut loo xamante ne si daf lay aar te mu nekk loo xamante ne si lu dagan la bu fekkente ne si ab jullit nga ndax ab jullit moom lépp lu muy def war na xam lan la ca alxuraan wax ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nga am ay gàllaaj yoo xamante ne si mën nga ko jëfandikoo du yàq sa diine du yàq sa ngëm-ngëm te dina la aar ba kenn du la mën a catu na ay gàllaaj yoo xam ne mag ñi daan nañ ko jëfandikoo te mu nekk loo xamante ne si lu dagan la boo ko jëfandikoo benn yoon ci sa dund ñeent fukki at borom bi dina la mën a aar ci wàllu cat kon loolu it nekk na loo xamante ne si jar na ko ndax xëy na yàlla mayul ñëpp bu ñu mën a xëyee ñuy jël ay ñaan di ko wax ñu bari si nit ñi daanaka mënuñu loolu kon it nga fexe ba aar sa bopp ci wàllu kaaraange ba kenn du la mën a bëtu kenn du la mën a làmmiñu loolu tamit bokk na ci li nga xamante ne si moom mooy dimbali nit ki ba fi mu jëm mu mën faa àgg te du am benn jafe-jafe incha allah. naka ngay def ba doo catu kenn loolu it lu am solo la nit ki li mu bëggal boppam rek loolu it la war a bëggal moroomam kon nit ki bu fekkente ne si mën na moytu fexe ba kenn du ko catu moom it war nay moytu kemtulaay kàttanam ba du catu kenn ndax catkat mën naa jógee ci ku nekk ndax cat moom bokkul ak iñaan ñenn ñi dañuy werante ndax iñaan moo gën a tar wala cat moo gën a tar waaye dañuy wax ne bépp cat iñaan la waaye nekkul ne bépp iñaan cat la ndax nit mën na la iñaane te du la catu waaye nag képp koo xamante ne si catu na la rek xëy na mën na dugg ci buntub kiñaan loolu moo tax nit ki war nay moytu bu baax a baax it moom it ba du catu kenn naka ngay moytoo loolu mooy nga gàttal sab xoolin gàttalit sa làmmiñ ndax boroom Laxdari mi ngi ñuy wax ne nit ki war naa moytu xool nit ki xoolin boo xamante ne si daf koy lor ci Jawhar sax sëriñ bi mi ngi wax naan nit ki dina àgg foo xamante ne si bu fekkente ne si xam na ne day xool nit mu di ko yàqal mu xoolee dara mu yàqu wala mu wax ci dara mu yàqu dañ ko koy fayloo ba àgg na ci foo xamante ne si sax borom dëkk bi war na ko tëj ndax koo xamante ne si dafay yàq ci wàllu bët ak ci wàllu làmmiñ bokk na ci loo xamante ne si dafay yàq société bi ndax dafay yàq dunduk doomu aadama yi kon nit ki li jiitu ci boppam mooy mu fexe ba du xool nit ki xoolin boo xamante ne si daf koy lor waaye it du yëkkati ci làmmiñam baat yoo xamante ne si dafay lor doomu aadama bi lu ci mel ne ay awlaw baat yooyu nga xamante ne si dañu ko sib ci suñu société bu baax a baax ndax mais na mag daan na wax naan ku ñuy wax awlaw te doo awlu moom mën nañoo xam ne fa nga jëm soriwul ndax bokk na ci baat yoo xamante ne si yu diis la te nit ñi dañ koy yëkkati di ko jëmale ci doomu aadama bi kon nit ki war nay moytu baat yu diis yooyu naka noonu it képp koo xam ne gis na mu am lu baax ak teraanga bu ko yéemee tamit mu ñaanal ko yàlla wala bu gisee wala bu waxee mu wax macha allah waaye tamit nit ñi di taamu bu fekkente ne si nit ki dafa wax ci yow baat boo xamante ne si mën na la sonal nga ne ko waxal macha allah ndax léeg-léeg nit xool la sa karawu bopp yépp taxaw léeg-léeg nit wax ak yow benn baat nga gis sa karawu bopp yépp taxaw
loolu it ngay wax nit ki boo waxee dara nga ne ko ah waxal macha allah mu wax macha allah lépp loo xamante ne si dafay nekkoon cat day daal di dem ngir baat boobu. kon yow it boo gisee nit ki mu am dara nga yéene ko wax macha allah ñaanal ko ci yàlla wax ko baarakallah yal na la yàlla barkeel loolu dina tax yow doo catu kenn. kon nit ki ni muy moytoo ba kenn du ko catu noonu la war a moytoo moom it ba du catu kenn loolu it nekk na loo xamante ne si lu am solo la te jar naa bàyyi xel bu baax a baax. bokk na ci ñaan yi nga xamante ne si nit ki mën na ko def ngir yàlla di ko musal ci cat li ci jiitu mooy ngay tudd yàlla lu bari di jàng alxuraan naka noonu it di julli ci mbooloo. loolu bokk na ci li nga xamante ne si nit ki bu ko dee def yàlla suñu borom tabaraka wa taala mën na ko musal ci cat. waaye tamit lépp looy tàmbali nga wax bismillahi rahmaani rahim moo xam da ngay génn sa kër moo xam da ngay lekk moo xam da ngay naan bu fekkente ne si da ngay dugg ci wanag nga wax allahumma inni a'uuzu bika min al xubusi wal xabaa'is. loolu boo ko waxee borom bi dina def kaaraange sa diggante ak jinne yi ba duñu la mën a lor. naka noonu it ngay wax laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. ar boo julee suba ba pare nga wax ko téeméeri yoon ba jant bi so ci kàttanu yàlla lépp loo xamante ne si day lore du la mën a lor moo xam bët la wala làmmiñ wala jinne wala seytaane. bokk na ci it bu fekkente ne si da nga jëm ci mbooloo te ragal ca topp la fa wala dara nga wax juróom fukki bismillahi rahmaani rahim lépp loo xamante ne si ay la bu nekk foofu borom bi dina la ko teggil ci kàttanu yàlla incha allah. bokk na ci it booy génn sa kër nga wax bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah. loolu bis booy génn sa kër nga wax ko ba ngay dellusiwaat borom bi man la musal ba kenn du la catu. bokk na ci it ngay jàng ayatul kursi booy nelaw wala boo yeewoo. loolu it bokk na ci li nga xamante ne si lu am solo la. xale yi nga xamante ne si nag mënuñu jàng ñoom it dafay baax ñu ay mag yoo xamante ne si dañ leen di ñaanal wala defaral leen téere yoo xamante ne si dañ koy takk borom bi mën na leen a aar incha allah. ki nga xamante ne si nag cat daf ko topp kooku moom dafa war a dem seeti ki nga xamante ne si mën na ko faj mu faj ko ndax feebar la boo xamante ne si li fekk mi ngi ci doomu aadama bi rek dafay nekk loo xamante ne si dafay yàq te musiba rek lay jur ci moom. ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.